إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وإياكم من النار أيها المسلمون دخل شهر شعبان وما هي إلا أيام معدودات وليالي متتابعات حتى يقال دخل شهر رمضان اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا برحمتك رمضان ووفقنا بفضلك لما وفقت إليه أهل الإيمان أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وكي gana ko santi yalla di julli si yonenti bi sallallahu alaihi wasallam di sedene amul benne bur buño jamu ci deug luddul mom borom bi subhanahu wa ta'ala di sedde tamit yonenti bi sallallahu alaihi wasallam yonentim la jamam la mbokki gannaaw lolu ci luñ bu ko waxtane tay mo neka tuti si wer buño waxne wer sha'ban si wer bu nek ni mbokki fani new rek mba guddii new rek mo dess ñu wax ne legi dugane ci si ramadan mo wer koor ngeen ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu barkel ñu si wer bi ak wer ramadan mu jotal ñu ñu fekke ramadan mubarak mu def fi tamit ñoo xamantene dañoo am ngeenel li ramadan mokki xamnañu sha'ban mo ñëk ramadan sha'ban lañu wara parel parel yene mbir yo xamantene pour suñu duggé ci wër koor duñu sonnal mokki sha'ban mu ngi melni ci ko xamantene defa degg noddu buñ noddé bi paré mu japp mu dem ci juma bi mu julli ñaaka ñaar raka mu tok mu haar pour ñu iqama ñu julli sha'ban non la mel ci ramadan su ñewé amna mir yo xamantene deng ko wara préparer amna mir yo xamantene deng ko wara préparer pour wër koor su ñewé do ci son bokka na ci sun cheikh bi lu mu doy wax ci préparer ramadan neku ni ngay préparer ramadan leka yu bari nga koy parel ma yenen soxla yu bari nga koy parel dedet wa dem ko parbi yo xamant ci jamu yalla mo neka lan yu melni julli nga préparer ko ci fekke we ko suñu we suñu waxe julli do son ak joxe asaka ak joxe sadaqa ak mbir yu mo ñoon yo xamantene mbir jamu yalla mbokki naka lon tamit wa fi muqabil dhalika ayyuha almu'minun ayyuha almuslimun فإن كثيرا من المسلمين يسوف ويؤخر ويؤجل امنا نينا ньо хамантенес си жулити нон ла тамит дэн дже сагане пур préparer wel koor wel bisu ñewé dañu wax né dina def dina def dina def bé wel koor du ga féké deful ma ñu yéxal yenen mbiri ñu yéxal yenen mbiri yo xamantene war nañ ko treen ci biir wër bi ni mbeki bokki fasal nit yu ñoonu
amna mbir yu bari def na raw te tamit non ñu sagane tamit yemenen mbir yi su ñewé tamit sagane bo mo leena jot mo ki dañu gatal khutba li rek suñ passé fofu fekke non la mel wer bi ni kon duñu jaxal yoni sallallahu alayhi wasallam wer bi su joté amna yeneen mbir yo xamantene def ko don def bokkar ci moy rawal bukhari an aisha radhiyallahu anha qalat ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان وما رأيته أكثر منه صياما في شعبان عائشة رضي الله عنها وخلص حديثنا ينبي صلى الله عليه وسلم جسد فم جيخ لي وير فر أور وير فم كماسي بم جيخ لدود رمضان منتمت جسد كمام ينبي صلى الله عليه وسلم ko xamantene day bari lu moy or fekke nekul wer bi yeb lu do ci weru sha'ban mo nekalan sha'ban su duggé def lu bari lu moy or defay or ne nga wax ne nga fokh ne defay or wer bi yeb way ramadan kessé la don or wer bi depuis bu commencé bam jexé be fum jexé amna benen hadith tamit wa inda muslimin anha radiyallahu anha annaha qalat wa lam arahu sa'iman من شهر قط أكثر من صيامه من شعبان كان يصوم شعبان إلا قليل كم حديث بالك بير بي عائشة موكو سولو مسلم موكو جيني من ينبي صلى الله عليه وسلم جسكم يؤر وير بو خمانتين دفسدون أول يبري بهم دستوتي لدوتي شعبان بي موكين يو خمنا كون بونكو تاخاني وير بي ننبن لنيو أور قال ابن رجب رحمه الله قيل في شعبان إن صيامه كالتمرين على صيام رمضان لئلا يدخل في صوم رمضان على مشقة بل يكون قد تمرن على الصيام برن خمسة من يوخ ابن رجب رحمه الله من يوخنا أمن يوخمنتنا من ويري شعبان bokkar ci wér yo xamantene wér bo xamantene day ci wara tirel so ko tirene da nga gis ne wér koor su ñewé féké yow sa yaram bi min na par féké ne or la suñ duggé ci wér koor bi do sonna féké sa yaram bi min nako féké tamit ci joxé sadaqa tamit féké min nako ak yenen mbiri ci julli tamit féké tamit min nako lo fi min rek moy trial by all means ne nga mek su nga train sa bopa nga mina sa bopa jangu yalla yo xamantene surtout ma lo xamantene dañ ko wara bali ci wer koor mo ki gannaaw lolu ah comme niñ ko waxe dañu gatal ci khutba bi rek ñu ngey baye xol yeneen nukta yo xamantene yeneen mistake yo xamantene ñu ko def ci sha'ban yoyu ñumte la bokul ci bokana ci moy salatul baraa wa hiya takhsis qiyamul layl نصف قيام ليلة النصف من الشعبان وهي 100 ركعة أمنا نيو خمانتيني دين دي بوك دي ديف لي في شعبان تي بوكول سي نيوم تي لا بوكنا سي موي دين دي ديفان جولي بو نيو واخ صلاة البراءة دين دي جاغلل بن بس با بن غودي سي وير بي ني فوم امي هاف ñu ne guddi bobu nonu dañu julli fofu nonu du mut téméré raka ñu ko jaglél ci wër bi ni lool bokut ñaaral bi moy salatu sita rak'atin bi niyyatin daf'ul balaa raf'ul balaa wa tulul 'umr amna benen julli tamit ñu ko fay def ñu ko def ñeneen jirom ben raka ñu fay enene pour lan pour fekke lorange du len am te tamit ñu am fa guddu fan lol tamit wërut ñettal bi moy qira'atu suratu yasin wa du'a fi hadha al-layla aw fi hadhihi al-layla bi du'a'in makhsusan bi qawlihim allahumma ya dhal manni wa la yamunnu 'alayhi qira'atu yasin
ñu jang fo yeneen dua yo xamantene ñu ne fofu rek lañ ko wara jangé bobu jumté la bokul ci ñeneen tel bi moy i'tiqaduhum anna laylatan nisfi min sha'ban huwa laylatul qadr wa kullu dhalika batilun la asla lahu di ngey jaglé tamit ñu ne laylatul nisbi ni guddi bi ni mo nek lan comme guddi laylatul qadr ñu ne lool yeb ñet ñeñti mbiri lu fi wax yeb amut ci wër bi wërut bokul mbokki fu ñu teje moy ñu baye xel ci mbir yo xamantene ñu ngoy dund fan yi ni xamnañ ne fan yi ni naaj mu ngi tang torop naaj bi mu ngi tang torop kep ko xamantene yaaye dox ci naaj bi xam nga ko ko xamantene mu ngi gis xam nga ko ku gisul xam nga ko ñepp xam nga ko xamnañ ko mbokki ñu wax dal ci hadith bi rek روى الشيخان وغيرهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة أي أخروها حتى يبرد الحر حتى يبرد الجو فإن شدة الحر من فيء جهنم وعند ابن ماجه بإسناد صحيح قال اشتكت النار إلى ربها فقالت يا رب أكل بعضي بعضا فجعل لها نفسين نفس في الشتاء ونفس في الصيف فشدة ما تجدونه من البرد من زمريها وشدة ما تجدون من الحر من سمومها وكي حديث بي buñu fi waxtane moy yoni bi sallallahu alaihi wasallam waxna ci ben hadith ne mu ne so len dewe be ngeen gis ni laaj bangé tanga bu baax na ngeen letal julli bi tuti be naaji mu lifin tuti luñ fi jundju moy comme time bu ñoo julle tu naaji fekke mu ngi ofa tanga mu ngi tanga be jaza dagar na pour ñu yexal ko tuñu baay bi mu lifin tuti wa ne ko be time mu rom moki lan mo de waral ñaar yi ni yunus sallallahu alaihi wasallam ngey wax bi ene hadith ne bo xamantene ibnu majah mo guéné muné ya'kulu ba'dha akala ba'dhi ba'dhan muné amna ñaari boram ñuy lekkati tafsir ñu dalasi wax bi waye lu fay joonu moy safara defa ñaan boromam subhanahu wa ta'ala bu may ko ñaari nokki borom bi subhanahu wa ta'ala bu may safara ñaari nokki benen bi si buñ nekkani benen bi si time lu ñu wa time seday mo nekk lan seday bu ñu am ma bu ñu yex ci aduna bi yeb ma su ñu lifin yeb benen nokki la si bo xamantene safara moko nokki ñaaral bi moy comme si tanga buñ nekkani si nokki lan la nokki safara so mu ngi melni legui ñaari nokki yi lañ may safar ko mu nokki c'est la ñaari nokki safara kesse ni ñangé wax mu ngi tanga su tangor su ñëwé ce que c'est la ñëwé ñi ngi wax mu ngi sédda ci ñaari nokki kesse lañ fi wara jangé moy bu ci jëk moy war nañ jang né safara lo xamantene dañ ko wara ragal te xam nañ ne li nekut safara ci bopam nokkel bi kesse nit ñi ñu ngi xat ci aduna bi ni li yow suñu la waré duggal ci safara nak nañ ci jang ne nañ ragal borom subhanahu wa ta'ala ñu moytu lo xamantene moy borom subhanahu wa ta'ala aqul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله